dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. mbokk yi dal leen jàmm ci Sabadombnet ak ci Sabal TV tey la àllarba juróom-ñetti fan yi baraxlu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent àllarba benn fanu mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett yemoog ñeent fukk ak juróom-ñeenti fani noor Sabal xëy na bind ci xëtam yu njëkk li ci gën a fees. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fes ci bopp xibaar yi Sabal njiitu réew mi Macky Sall digg na ne dina dugal ñaar fukk ak juróom-ñaari tamñareet ngir juróom benn téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti dëkk ca goxub Sédhiou ngir ñu am mbëcc ca ndiisoog njiitu réew mi ca Sédhiou la xamle ne loolu dina mën a tax ay junni njaboot mën a génn ci ñàkku kaaraange ca Pakao ca gox bu Ziguinchor ñetti jàmbur ya fa féete di Fatou Sagna Oulimata Sidibé ak Guy Marius Sagna bind nañu njiitu réew mi Macky Sall ab bataaxel ñeel ñeenti tomb muy defaraat sala bi ñu tuddee Emel Badiane tali yoon ya ca goxu Ziguinchor indi mbëcc ci àll bi ak ci xàllu juróom fukk ak ñeent maîtresse xibaar bu neex ñeel liggéeykat yi bokk moomeel yi ginnaaw seranglu bu yàgg jëriñ ju yor bokk moomeel yi bind na ab bataaxel jëme ko ci fara yi ak njiital ndiisoogu dëkk yi mu soxal yokku ko seeni payoor ak seeni ndàmpaay sukkandikoo ko ci seeni ko xarañte ak seeni tolluwaay mbokk yi lii mooy taxañub xibaar yi bees ko teqarñe xibaar yi di daal di buur mu ñaanalante Serigne Dame Diop Sa Touba moo nekk ci xarle gi soxna Nagay Jeng ci lootaabe gi. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat ci Sabadombnet waaye ci Sabal TV ak mbooleem kër yi xibaar yi nga xamante ni ñoo ngi sax ci di yaatal xibaar yi Sabal nu door xibaar yi ak lu soxal Macky Sall di wax ne dina dugal ñaar fukk ak juróom-ñaari tamñaret ngir juróom benn téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti dëkk ca goxub Sédhiou am mbëj nu teewlu ci Serigne Saliou Ndiaye ci ay leeral. ndiisoog njiit li ngir soqali Sédhiou njiitu réew mi Macky Sall dina dugal lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ci tamñaret ngir juróom benn téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti dëkkuwaay mën a am mbëj loolu dina mën a tax ay junni njaboot mën a génn ci ñàkk kaaraange ca Pakao waaye itam loolu mën naa yokk limu dogo yi am ndam ak mën a amal ay liggéeyu ndaw ak sembu wu yees yi amal ay liggéey dina mën a xeex tukki gu jaarul yoon gi te bari lool ca gox ba mu nekkoon seen nattaango Baye Salihu Ndiaye ngir Sabal. sunu jafe-jafe bi gën a rëy mooy ñàkk ay yoon moo tax nuy sàkku ñu dëralnu yoonu tementu ngir matal lëkkaloo gi dox ci diggante gox bi ak gox-goxaan yi bees sukkandikoo ci kàddu Moussa Bokum di njiital bokk moomeelub Goudomp goxub Goudomp soxla na it ñu defaraat leen salab pekkub Jóob Kunda bi nga xam ne dafa yàqu ca nawet ba léegi ndax melokaan wu bon ci kàddu Moussa Bokum Goudomp yitte woona ay yoon yu ñu mën a jaar ngir mën a génn ca tooli meññaaf yi nga xam ne ñi ngi yàq ci yoxoy baykat yi Goudomp it yitte woona gàtt ñeenti forage ci goxub Tanaaf Goudomp ak Karantaba ndax dëkk baa ngi soppiku bu baax a baax ci Pakao lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram Goudomp it yitte woona raglu ba fa nekk ñu yokk dayom def ko raglu bu mag lu ñeel dawaan gi ñoo ngi sàkku ñu yaatal ko bu baax a baax ba mu yegg ci gox-goxaan yi ndax ñoom ñëpp ci lëndëm këriis lañu nekk Dame Bamba Dieng ngir Sabal. Serigne Dame Bamba Dieng Sala ma feggoo ko sa doomu baay soxna Nagay Dieng ci lootaabe gi Ziguinchor ñetti jàmbur yawoo nañu Macky Sall ci ñeenti tomb bokk na ci defaraat sala ba ñu dippee Emil Badiane nu ànd ci ak soxna Fatima Ahmad Sougou. jàmbur yi di Fatou Sagna Oulimata Sidibé ak Guy Marius Sagna ñoom ñëpp bokk ci Yewwi Askan Wi ak ca gox bu Ziguinchor woo nañu ci talaate ji nguur Macky Sall ci ñeenti poñ suqaliku goxub Ziguinchor soxal na ñetti jàmbur yi ku jéggi bind njiitu réew mi Macky Sall ci ñeenti poñ mu ngi nekk bu nu sukkandikoo ci jàmbur bi di Guy Marius Sagna mi joxe xibaar bi defaraat sale bi ñu dippee Emile Badiane tali yooni ci goxu Ziguinchor indi mbëj ci àll bi ak xàllu 54 mètres yi. naaru waadaan kooku sama xarit la leer na ñëpp ñagas yi waa waajtaayu wetti yi waral ñaan nañu ñi nekk ci langu politique gi ñu dellu ci waxtaan ci ay leeral nu ànd ci ak soxna Fatou Gueye Fall.
mbootaay gi di ko SCE taxawal na talaata ji ñu génn bisub xalaat ak weccoo jëm ci palum njiitu réew mi. njiit yi soññ nañu ñi yëngu ci politique ngir ñu dellu ci waxtaan bi xam ne ay weer rekk a des ci wett yi. saa sunu dëgmalee ay wett sunu réew mi dinay faral di ami ñagas-ñagas te nag sunu wareef la nu delloo ci waxtaan ngir déggoo am nu mën a dëgëral démocratie bi. di kàddu yi Babacar Gueye teewal fi ko SCE. mbootaay gi di NDI di liggéeyandoo ku sembu ñeenti élection woona képp ku yëngu ci politique ngir ñu juboo ci mbiru wett atum 2024 yi gannaaw bi mu desee lu matul at ngir lépp jaar yoon te bañ a ànd ak genn fitna. looloo tax nu am yaakaar ne liggéey bi nu fi taxawal dina tax nu am ay tontu ci laaj yépp ba yaatal ci yéene ngir juboo am ku nekk xam sa wareef ngir am ay wett yu wóor leer te ànd ak dal di ay tegtalu Aline Ayadoukoune njiitu NDI. NDI mi ngi posewu ci loolu di wooway politique yi ak càmm gi ñu waxtaan ci njekk rafetal politique bi ngir jàmm am dëppoo ak mébétu kilifa yi diina yeeg ñi ciy àddu te sembu ñetti élection ngembu leen jaari ko ci NDI ca wetu jàmbur yi ba tey. Fatou Gueye Fall ngi saabal. ku ko xamul mooy jigéen ji dàq aw sant ci saabal tomb net ak fépp ci biir réew mi ak biti réew noo ngi lay jaajëfal nu jeexal xibaar yi biir réew mi ak lu soxal xibaar bu neex bi ñel liggéeykat yi bokk moomeel yi ginnaaw serang lu bu yàgg boo xamante ni amal nañu ko nu ànd ci ak Serigne Abdoul Ahad Mbaye Serigne Abdoul Ahad Mbaye yaaram noo ngi lay jaajëfal bu baax baax sa kàddu googi mooy jeexal xibaar yi biir réew mi bu ngeen taaxirloo nu ànd ak yéen ci xibaar yi biti réew yi waaye ginnaaw bàkk wele doon Serigne Dame Diop sa Touba. xibaari biti réew yi ak saabal.com. Serigne Dame Diop sa Touba bàkk woow yi mooy yëgle na yegsi nañ ci xibaar yi biti réew yi dañ ci ànd ak soxna maam Fama Niang ginnaaw bi ñu la nuyoo xibaar yi biti réew. maa ngi lay fay nuyoo tey nuyu ñëpp ñi teewlu xibaar ci saabal.net xibaar yi biti réew nu koy door rek doomu Israël rey nañu fukki nit ak benn. téeméeri nit ak ñaar jëlee ci ay gaañu ci ab xeex ñi gën a fees ci ñi ñàkk seen bakkan muy mag mu toll ci juróom-ñaar fukki at ak ñaar ak ndaw lu toll ci fukki at ak ñeent kilifay Palestine yi nag xamle nañu ne dafa am ay saa Israël yu wër ñaari kër yi njiiti ci jihaati lislaam yi ba noppi rey leen loolu nag waral itam saa Israël yi di wër kër yi saa Palestine yi di lakk ba tax na am na ñu ci jot a ñàkk seen bakkan. wallukat yi am na ñu ci jot a rawale dañuy doxantu ba ca Tunisie njiitu réewum Tunisie Kais Saied kàddu yu dëgër yamu yëkkati woon ci sa Afrique ya fa doon daan seen doole mbaa ñuy ay jàngaan mbaa ñi bëgg a jàll dem réewum Italie moom Kais Saied di njiitu réewum Tunisie jël na ay matukaay teg ko ci ndoddu sa Afrique yi nekk Tunisie nañu génn réew ma ci ni mu gën a gaawee bëri na it ay saa Afrique yu ci daw làqu bëri na it ñi tëgga tembe ci Malamissou Côte d'Ivoire bi ba tax na it saa Afrique ya nekk ca réewum Tunisie ñoo ngi fay dund ay jafe-jafe yu taratar dañu koy jeexalee ca Nigéria ab tënk ca wetu paloko njiitu réew ya am ca Nigéria Ahmed Bola moom mi nekkoon njiitu réew ma ci wàññik wet yi moo jiitoogum ca wet ya ndax fanweer yoo jël rek moom Ahmed Bola am na ci fukk ak ñeent mooy bum am du bum loolu ci sunu kanam la nekk sëñ Asbil loolu mooy li fi sant ci xibaar bi ci réew yi nu lay jaajëfal tey jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu xibaar ci saabal.net di leen dig daje ci seen jotaay xibaar ndem som na yàlla. ñang baaloo jolof bi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax sa kàddu yooyu mooy jeexal xibaar yi dikk bëccëg gi noo ngi jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci xibaar yi saabal ba mu yemb tàmbalee ko ca gëstukat ya ca njiitul Serigne Fallou Sylla waaye ca bindkat ya ak toppkat yi ak dawalkat yi di sant sama lootaabekat bi soxna na ngay jëng ak doomu baayam mu feggoon wala góoram di Serigne Dame Diop sa Touba ci xarle gi ci kàddu gi seen mbokk Baara Gueye Lo nu leen dig daje yeneen jotaay xibaar ci saabal.net ak ci saabal TV mbokk yi nu yenn jàmm nag des koy suuxat